xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Momo di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Ndiaga Sylla di ak expert électoral bu kenn tamit di dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësale ay kàddu daal di wax que ne autorité yu bees yi dañoo war a daal di soutenir kii di président Macky Sall jëmale ko ci lu mu bëgg a daal di nekk secrétaire exécutif bu ONU ndax li ni mel ak privilège ak honneur bu ngand lay doon pour réewu Sénégal. donc ne moo ngi oo Sénégalais yi di oo autorité yu bees yi ngir ñu daal di fàtte lépp lu ñaaw li nga xam ne président Macky Sall amaloon na ko fi ginnaaw nag boo kookee di Ndiaga Sylla yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Momo daal dina ko ciy tontu kii di Momo ne kii di Ndiaga Sylla lu mu bëgg a daal di wax moom mooy que ne kii di président Macky Sall moom ak ñi mu àndaloon ñi nga xam ne dañ leen fay boomoon na Sénégalais yi daal di fàtte que ne am na ñu wàccoon ci tëll bi daal di xeex ak président Macky Sall ba kookee daal di fiy jógee. ne sàkkuteefu Ndiaga Sylla moom mooy ñu daal di wax martyr yooyee nga xam ne président Macky Sall ak régime am ñoo leen boomoon que ne ñooñee lu ñu daan xeex Sénégalais yi fàtte nañ ko tourné nañ base bi te ñi nga xam ne ñoom ñoo amaloon ñaxteef boobee seen jëmm kenn laaluñ leen waaye dañ leen a jël daal di leen di élever au rang de héros daal di bàyyi ki nga xam ne moom moo nekkoon principal responsable bi ki nga xam ne moom moo nekkoon ci lu daal di sabab li ni mel daal di am ñu daal di yëkkati garaadam mu daal di nekk secrétaire exécutif bu ONU ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ndiaga Sylla sàkkuteefam bi moom ci wàllu boppam ba mu ko daan yëkkati dafa waroon a daal di tiit jëmale ko si li ni mel ne autorité yu bees yi moo ngi leen di daal di oo ngir ñu daal di boycotté coûte que coûte candidature kii di président Macky Sall ndax ne sortie médiatique yu mujj yu muy amal yépp lenn rek la te moom mooy que ne dafa bëgg daal di am akub galon au niveau international te ne li ni mel moom moo sabab mu di amal ay interview moom ak ay Aziz di génn di attaquer gouvernement bu bees bi ne lenn rek moom moo ko daal di tax a jóg moom mooy ndobbal tànk boobee te ne lu war autorité yu bees yi moom mooy ñu bañ a fàtte benn yoon que ne ngir ñoom ñu daal di yéeg ci boppam réew mi daa am ñoo xam ne dañoo tegoon seen bakkan daal di koy jaayante ba li ni mel daal di sabab tey ñoom ñu daal di nekk lu ñu daal di doon ci réewu Sénégal ne li ni mel bu ko autorité yi bees yi fàtte ba faw xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.